أجابني رب السماء ولد بالذي سما وبالعقاد للسماء ونعم مالي خسما. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak conférence annuelle bi nga xam ne njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal ak mbooleem sët yi dañu koy amal lu jiitu magalu Kazu Rajab gi di ci waxtaane dund ak taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke at mu nekk ñu koy amal ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Fadal gi jàkkaarloog jumaay Touba. atum ren ji xam ngeen ne dañu ko tuddee jàmbaar ja Serigne Moussa Ka Werekaanu Bamba nekkoon soppeeb Cheikh Mouhamadoul Fadal nekkoon itam mbokkam ñu séqoon lu bari lool Serigne Moussa Ka nekkoon ku teeloon a xàmmee ker ci biir lëndëm seen diggante nekkoon lu ñépp xam loolu tax mbooleem doomi Cheikh Mouhamadoul Fadal yi ak sët yi amal lu ni mel bis boobu kañ la war a doon samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier atum 2025 ji loolu tax Serigne Abdou Lahad Ka Werekaan moom Serigne Modou Kabir Ka di ko yëgal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mbooleem njabootuk Serigne Moussa Ka gi rawatina taalibe yi aju ci mbooleem buntu kër Serigne Moussa Ka yi ak mbooleem penc yi nga xam ne dañoo aju ci xur wi bàyyiwul kenn di ci woo mbooleem xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi bis boobu nag mbooleem njabootu Serigne Moussa Ka gi danañu fa teew ak taalibe yi ak jàngkat yi nga xam ne dañoo aju ci buntu kër Serigne Moussa Ka yi Serigne Abdou Lahad Diouf it dana fa teew yëkkati fa irkabo Serigne Gana Messere Maxtaar dana fa teew Serigne Ablaye Diop Bisri Serigne Mbaye Guèye Sylla kon mbokk yi bis baa ngook muy bis bu am solo lool samedi ji ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier atum 2025 ji Serigne Abdou Lahad Ka di sàkku ci ku ko man nga jullee si timis ci kër Serigne Moussa Ka mën a bokk ci délégation bi dem ci waxtaan woowile wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وكان